xol yi nek ben waxuma la coupe dañ fi indi loolu coupe mais daño bokul manam xol yi lañu raxasul bolé wuñ sen xol yi duñ gagner coupe nawetan mën nañ ko gagner interclasse mën nañ ko gagner ndax yoy du am ay ligéyante ak ay nangasam do ko yek sax mais buñ né coupe du monde coupe d'afrique ñu xolé ñu gaay commencé sëriñ yi fete mais li kenn mus ko gis bu doon xom moy gagner wala sëriñ rek sénégal inne sans coupe deug la mais da ngay xol tay ñi nga xam duñ jull duñ wo duñ def dara di gagner ay coupe rek lu ñooñu gagner ko bopat lu ñooñu signé ko gëna ñu kon mo lay wone ñun boole wuñ suñu xol yi doonu ñu ben yëneñte wuñ jamm buñ ko yëneñte won nga xam kon lu ñooñu jël ko parce que fi la lepp né di sénégal fi la lepp né da ngay xol tay ñun né ay jullit lañu dañ koy wax né rek mais gëmuñu ko bëggante nañ dañ koy wax né gëmuñu da ngay xol tay jour bu ci né amna kuy xexé yow sa place lumuy ñaan yalla moy nga blessé wala ñu bañ la jël mba nga fébar da koy jaral mu dem ci serigne amna ci football amna ci béré amna ci